asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre ci seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar comme ni ngeen ko xamee ñu fiy dalal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio du tradipraticien nekk fële ca diwaanu Kër Massar. ñuy préciser nag professeur ñi nga xam dañ koy soxla toujours numéro bi ci suuf vidéo bi waaw pour ñi nga xam dañ fa bëgg a dem la waaw tout pour ñu koy woo di ko laaj ay question ñu fa bëgg a dem mun nañoo utiliser numéro boobu pour utal moom rendez-vous pour buñ ko bëggee gis voilà. vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci muy série de vidéo boo xam ne dañ koy commencé tey war ko jeexal fii ak incha allah rabbi li nga mooy 13 semaines lu tax 13 semaines mooy semaine bu nekk dinañ ñëw ci fin wu semaine bi ñu defal leen vidéo bu mel nii muy lan waxtaane leen benn ci vitamines yi nga xam ne 13 vitamines la. léegi vitamines yooyu benn bu si nekk dañoo bëgg professeur waxal ñu vitamine boobu maanaam lan lay jariñ ci yaramu doomu aadama ba pare mu wax ñu ci yan lekk lañ ko mën a amee. bu ko defee kenn ku ne di nga xam vitamine boobu soo ko manqué léegi yan lekk nga war di lekk pour mën a am vitamine boobu léegi nag dañ koy commencé ci tey ci vitamine A. vitamine A lañ bëgg professeur nga wax ñu lan mooy njariñam ci yaramu doomu aadama ak ci yan lekk lañ ko mën a amee. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar. nuyu suñu mbokku internet yëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre. nuyu mbokku Saalum yeeg Fuuta yeeg Kajoor Bawol si bàyyiwuñu kenn ñi nekk ci réew mi. ak ñi nekk bitim réew diaspora beeg ñëpp daal bàyyiwuñu kenn. ñu ngi nuyu ñëpp mag ndaw xale góor jigéen. di nuyu ñëpp di leen ziara. comme ni nga ko waxee nag vitamine waxoon nañ ko ci bële passé. ñu leen mooy ferñeent yi nga xamante ni nit ki dina ko soxla. pour yenn feebar yi mën ko bañ di dal. donc nit ki en général bu feebaree rek dafa am vitamine bu mu manqué lu ci bëri loolu. tey nag ñu ñëwoon leen waxal leen ci vitamine A. vitamine A ñu bëri xam nañ ko. ci wàllu organisme ni muy doxale ci organisme. donc mu nekk vitamine boo xam ne rôle am. no bokk na ci la production de la mélanine. mélanine mooy sunu couleur bi nga xamante ni couleur bu ñuul la. parfois am na lu ñu koy jox donc vitamine A boobu da ciy bokk. donc du ko am dina ko permettre. xam naa dinaa ci ñëwaat ci développé ko ci beneen yoon dina am lu ma ci développé ci biir vidéo bi Pape. ci wàllu garab yi. vitamine A dafa bokk ci vitamine yi nga xam ne dañuy joxe croissance nit ki pour mu màgg. pour màggam gaaw. wala pour mu mën a màgg normal. day soxla mooy am vitamine A. vitamine A rôle am da cee bokk muy defar gis-gis bu baax doomu aadama. maanaam vision bi bët yi. di mën di gis normal. di mën di xool bu baax daal. donc loolu vitamine A aussi moo koy def. donc vitamine A bokk na ci li nga xam ne ay antioxydant lañ maanaam loo xamante ni dañuy xeex yëpp feebar yi. yu bëri daf koy def. vitamine A bokk na ci vitamine yi nga xam ne dañuy rafetal der peau. maanaam dañuy rendre sa peau. mu rafet mu liis wala yu demee noonu. deru yaram bi daal. da koy rafetal da koy dundal. donc en général yooyu daal bokk na ci yi nga xamante ni. en gros moom la vitamine A di jëriñ. mais li ci ëpp solo buñ ko waxee. bokk na ci daal mooy la croissance surtout. màggu xale surtout. kon vitamine la boo xam ne ñëpp soxla nañ ko mais rawatina. xale yi nga xamante ni dañu war a màgg seen yax yi dafa war a développé wu. màgg jëm kaw. donc vitamine A boobu. nit ki bu ko amee. yaramam mënu koo defar. donc da ko soxla ci ñam bi muy lekk rek la ko mën a amee. donc ñam yooyu muy lekk nag bu fekkee riche na en vitamine A problème yi ñu wax nit ki mën na ko bañ a jànkonteel. mais su fekkee nit ki mi ngi lekk te li muy lekk baaxul. maanaam comme suñu ceebu jën yi exemple nga xam ne léegi vitamine yëpp dee nañ. ngay lekk te li ngay lekk amul benn vitamine. su fekkee nit ki dafa manqué vitamine A loolu la ñuy wax la carence en vitamine A. donc nit ki manqué na vitamine A su manqué vitamine A nag lan la ko mën a jural Pape. mais bokk na ci nit ki di am ay stress. stress yu bëri. soo koy am bu fekk da nga manqué vitamine A. bu fekkee nit ki dafa am problème mu bët. lu ci bëri jàppal ni mën na nekk mu nekk fa manqué vitamine A. waaw parce que waxoon ni gis bi dafa war a normal. day leeral bët. donc ñi nga xam dañuy am li ñuy wax la cécité crépusculaire. nga xam ne bu timisee rek dootuñu gis. wala bu timis xasee jot seen gis lëndëm commencé flou. ñooñu jàppal ni dañoo manqué vitamine A. moom la na ñi nga xam ne parfois ci wàllu bët parfois nga xam ne mën nañu am cataracte exemple. jàppale aussi mën nañu te cataracte yëpp leen mën nañu am. problème moo kii nu mu tuddati vitamine A. ñi nga xam ne seen màgg dafa yéex. nga xam ne màgguñu normal. mën naa am dañoo manqué vitamine A. ñi nga xam ne seen bët dafa wow Pape maanaam
xam nga bët dafa mel ni lu war a mën a am ndox. waaw boo leen xoolee gis ni seen bët mel ni amul ndox. dafa am lu ñuy wax sécheresse des yeux. nga xam ne bët bi dafa mel ni lu wow nga xam ne ndox moom daal dafa mel ni amu ci. loolu jàpp ne dafa am manque de vitamine A. donc en général daal vitamine A mën na ni lii mooy rôle yi nga xamante ni moom lay def ci yaramu doomu aadama. loolu li ëpp solo lu muy jëriñ. ak ko manqué waaw. mandarga yi ëpp yu muy feeñ ci moom. d'accord léegi nag. waaw eggale. waaw man joxe nañ li nga xamante ni mooy indi mooy rôle bi nga xam ne moom la vitamine A di def. waaw di laal nañ leen ci beneen côté bi li nga xamante ni ku ko manqué la tamit loolu la mën a jox. te da wax lu am solo mooy yaram mënul def autoproduction wu. vitamine A waaw il faut da ngay lekk dara. loolu indi vitamine A. vitamine A waaw léegi nag kon bëgg nañu xam. léegi yan lekk ñu riche en vitamine A. d'accord léegi nag bu ñëwee foofu Pape toujours soo gisee médecins yi loolu la rek buñ la consulter nga wax leen seen feebar rek dañuy jàpp ne yow da nga war a manqué lii moo tax lii dal la. ñu bindal la lii ordonnance bi nga xam dina am vitamine A garab boo xam day am vitamine booy dem noonu. toujours rek noonu la demee. léegi nag bu ko defee nag vitamine A am dañ ko définir ci ñaari catégorie am na catégorie bu ñuy wax végétal nga xam ne ci gàncax gi am na ci. mooy nga xam ne day reproduire li ñuy wax vitamine moom la wax carotène yu demee noonu. wala rétinoïde yi nga xamante ni ci graisse wala ci animal lay nekk. donc ñaari façon vitamine yooyu ñoo am ci vitamine A. léegi su ñëwee nag ci yi nga xam ne végétal moo ko joxe végétal mooy garab. ci gàncax lay am yooyu bokk na ci lu mel ni melon. lu mel ni melon am na vitamine A. donc boo koy lekk vitamine A boobu mën na ñëw bu fekkee da nga ko soxla. lu mel ni mango aussi am na vitamine A. lu mel ni mango mais lu mel ni carotte moom ñëpp xam nañ ko ci vitamine A moom. waaw carotte moom lañ ko ndayale. waaw moom lañ ko ndayale donc gis nga lu mel ni pastèque. muy xaal am na vitamine A. lu mel ni salade. waxtaan nañ ci donc yëpp waxtaan nañ am na ci vitamine A. lu mel ni patate douce muy nuñ koy waxee ci olof. pataas bi ñuy togg am na vitamine. lu mel ni naajo. am na vitamine A. lu mel ni tomate muy tamaate ñuy wax tamaate. am na vitamine A. ak bu ñëwee ci animal yi lu mel ni jën. xam naa dañ ci dugg après mais bu ñëwee ci végétaux yi. daal loolu lañ yooyu moom riche nañ en vitamine. kii A. même saab bi ñu doon waxee ci garab yi tamit am na vitamine A. loolu riche na ci donc bu ñëwee ci li nga xamante ni mooy ci animal yi. mooy ci jur gi wala bàyyima yi. ñoom it yéen ñoo ci am vitamine A. donc nen defoon nañ ci émission wax nañ leen ci lay jóge ci animaux yi lay jóge baax na ci vitamine A am na vitamine A. lu mel ni jën. mooy poisson. am na vitamine A. lu mel ni res foie surtout. riche na en vitamine A. donc yooyu bokk na ci yi nga xamante ni am nañu vitamine A. donc lu mel ni beurre. beurre wala fromage. maanaam li ñuy wax les produits laitiers lépp loo xam ne c'est des dérivés du produit laitier nga xam ne dafa jógee ci wàllu meew ak yooyu. muy dax wala meew wala fromage. yooyu am nañ vitamine A. donc yooyu tamit bokk na ci yi nga xamante ni ci animaux yi ci végétaux yi. riche nañ en vitamine A. donc bu fekkee ci huile yi. lu mel ni huile d'avocat. am na vitamine A. donc moom it riche na ci vitamine A donc en général daal. yii daal mooy yi nga xamante ni Pape moom. bu ci nit di am rek wala nga koy varier de temps en temps. mën na am doo manqué vitamine A. donc ku ko soxla vitamine A bu demee ci yii ñu wax. dina ko fa fekk incha allah. mooy consommer amul nga. mooy consommer waaw kay. bu dee yi jëm xam naa ci légumes yeeg yooyu. pour précision xëy na yi ñu dem togg ba mu ñor xom taxul tam ngay wax. waaw yooyu moom toujours ma wax luñ togg ba mu ñor xaw ma ni ñu ko toggee Sénégal ba amul dara. waaw bu dee pataas li gën mooy pataas bu ñor. waaw bu ñor carotte bu ñorul. nga raxas ba mu set xool li lekk. waaw voilà. waaw mi ngi noonu. léegi-léeg sax damay dégg am ñoom dañ naan comme yow say amoon sax ñu ko wax ci vidéo mais comme bu dee carotte da nga koy raxas ba mu set mais su nga koy xolli xam nga xool li lekk. mooy xolli boobu sax daa mel ni am nañu ci d'accord. waaw looñ ci may foofu. xolli pataas wala xolli carotte. waaw non am na yëpp mën nga xolli sax. parce que boo gisee ñuy xolli foofu. parce que première der bi la ci kaw donte am na vitamine A. mais day am problème mën na am microbe. wala raxas ba du set. donc foofu la problème nekk comme yaa ngi comprendre. comprendre naa bien waaw. xam nga li ma maanaam xollit boobu ñuy sànni. riche na en vitamine A baax na. mën nañ koo lekk. mais nag risque bi mooy
loxo yam jaar ak suuf sam nekkoon. d'accord man set gi daal affecté set gi lañ ciy loolu sax ma la koy laaj. waaw kay damay dégg ñu ne xollit yooyu léeg-léeg ñooy ëpp vitamine. waaw kañ biir ñam bi. waaw kay léegi nag raxas bi ci war ak yooyu est-ce que di nga ko mën ba mu kii moo tax ñu koy dindi pour. moo tax ñu koy ëppalee. xolli ko waaw kay pour mu wóor ni. waaw bu kay amee ay saleté yu am ci kaw wala yi nga raxas ko setul wala yooyu dañ na. waaw kay waaw. mais ku ko mën raxas ba mu set bu la neexee mën nga ko raxas ba mu set saa nga xool. xooli ko yéeku noonu waaw. d'accord loolu lay demee. bu jëmee itam ci wàllum jën yi tamit. jën bi nit ki buy consommer jën pour am vitamine A ban façon togg la ko war a togg. non jën moom lakk rek en général moom fu moo ci. am braisé. waaw jën buñ lakk. jën buñ lakk. waaw lakk yi tamit du ñor. bañ ko lakk ba mu xëm. waaw kay lakk bu yem. lakk bu yem rek. foie bi. foie aussi lakk. lakk tamit waaw. ok mais xam nga ñun nii lakkee foie bi am na ñoom dañuy lakk am na dañuy saaf. loolu tax ma la koy laaj. waaw non damay bañ nga ne foie am na vitamine nit ki jël foie am saaf. non saaf moom boo ko defee rek doo bëriwul vitamine. non ñun ñuy toggee dara baaxu ci ñu ñuy toggee saaf moom boo ko defee moom vitamine nga dem na bu yàgg. comprendre nga. zone naar yi Pape ni ñuy lakkee même yàpp du ñor bu baax xaw ma seetlu nga ko wala. waaw du ñor xomm. du ñor xomm waaw. mais ñun Sénégal mooy ñu ñooy togg ba mu ñor xomm. dina neex mais amatul vitamine man foofu la toujours laay insister quoi. c'est vrai boo sax may laaj loolu la. parce que damay bañ dama ko wax ko nii rek. waaw kay ki di dem di defar ni ko bëggee defar di consommer. après defe ne mi ngi am ay vitamine fekk amu ko. amul dara parce que ko defaree baaxul. loolu tax sax ma indi question mais ñun ni ñu doon toggee su baaxoon kenn du ñëpp lu vitamine xoolal ceebu jën tey ñun lépp lañ ci def navet carotte chou-pommé yëpp. mais problème bi mooy. def ci jën. waaw yëpp am na ci macha allah. mais nag vitamine du nekku ci. parce que ni ñu ko toggee moo baaxoon. yàgg nañu taal ba vitamine yi dee. vitamine D 11h ngay teg ba midi wala 1h 2h. kon day am. donc noonu loolu mooy. waaw kon ñuy wax ne mën nañu ko consommer am na vitamine A. mais ñu teg ko ci yoon toggee ko. wala lekkee ko noo xam ne vitamine A ba du dee mi ngi ci biir ba léegi. waaw kay waaw ñu lekkaale ko. waaw crudité daal moom la pour lekk moom bu nekkee légume. crudité bi moo ci gën. crudité moo ci gën. mooy mu bañ a ñor quoi nga lekk ko noonu. donc fa lay vitamine di gën a ëppee doole. loolu leer na kon bu amee loo ci bëgg doole ñu tëjee ko. waaw noonu la rek xam naa ni di wax comme ni nga ko waxee woon Pape sànq. ci vidéo bi ñu doon tëj sànq dama la bañoon a dog vidéo bi di gudd. mais maa ngi déggoon ngay wax am na loo leen wax naan ñi ci barzaq amatuñu droit mënatuñoo ñëw di. jaamu yàlla seen waaw. waaw noonu nga ko waxee woon. waaw mag ñi dañ ko daan def waxee noonu defe naa waxoon naa ci benn vidéo su ma juumul dañ daan wax ni sa juróom yi def ci juróom balaa juróom a ñëw. waaw ñun la sa ndaw gi jaamu ci yàlla balaa màggete ñëw. sa mën gi. jaamu ci yàlla balaa mën a dee ñëw. dëgg la sa am gi. maanaam bi ngay am alal jaamu ci yàlla balaa amadee ñàkk ñëw. maanaam boo amee ci nga mën a saraxe. ci nga mën a dimbali nit ñi. loolu def ci jaamu ci yàlla. balaa ngaa dem ba ñàkk alal jooju. xam naa sa wér gi. ci nga mën a jaamu yàlla. balaa wéradee ñëw. xam naa boo wéradee yu bëri dootoo ko mën. waaye sa dund gi tamit. ci nga mën a jaamu yàlla balaa deewe ñëw. donc mag ñi tëggee woon ko noonu ni sa juróom yi def ci juróom balaa juróom a ñëw. donc juróom yooyu daal moom fii ak mi ngi fi. def ci xarale te xam ni bis dina ñëw moom. xam naa Pape dina bind ci YouTube bi. professeur Ousmane Ndiaye def ci ay jooy. nit ñi di jóge na fi. waaw mënul yàq dañ koy sóoraale. waaw léegi nag bu ko defee nag la nga daan def rek moo fi jëriñ mais li ci des yëpp mënul laa jëriñ. donc noonu lay demee nag loolu nag foog ñu koy sóoraale. non Pape mënut a ñàkk kenn ku nekk mooy feebar bu mag bi mooy ñàkk bu mag mooy ñàkk gu mag parce que nit ki mën naa am ay milliards ne non man est-ce que ñu ne est-ce que kii dina fi ñàkk fii ba muy dee. kii ba muy dee day am alal. fekk bis bu ñu nee dee na rek pauvre na jour boobu. du jeex amatul dara bi ñu koy yor bon doomu lay doon alalam la am na ñeneen ñu ko moom. à partir jour moo tax néew bi sax lañ koy tuddee néew bi. jeex na de waaw daa néew la lépp. waaw néew la amul mënatul dara. waaw loolu nit ki wér bu jékki-jékkee dee rek boobu mooy feebar bi gën a garaaw ci feebar mooy dee. moom mooy feebar bu mag bi. soo preuve bi rek mooy boo doon étage 10e étage. 3e étage. waaw dañ lay wàccee dugal ci biir suuf. dëgg la. kon sa kër ga nga gënoon a fonk. waaw na fay génnee. dugal yóbbu ca àll ba nag lañ lay yóbbu. yàlla bu la suul une heure du matin waaw ñu ngi fi naaju tàng jër nag. waaw. yaa mu leer fii moom yërmande yàlla. yërmande xam nga yàlla dafa am secret foofu Pape ñu la gënoon a bëgg. suur boobu ñoo lay sotti suuf. waaw contraire lay nekk ñoo yàkkamti nit ki dem. waaw
lu bu ba say doom say jabar say kii ñooy jël dugal la ci pax jël suuf si xëcc. ah suuf yàlla daa yéeme de tey naan defal fii amul xëccal fii suuf si indi indi. te kat loolu day dugg ci yërmande ba léegi waaw parce que xam nañ ne nit ki bu fi toogee day décomposé. waaw léegi yërmande googu mu loolu la ñuy bañal nit ñu yàkkamti ñu denc ko pour kenn du gis fu muy décomposé kenn du ko tëj. waaw loolu te xoolal ni mu sévère te ci yërmande la dugg waaye nag si jëf rek moo la fa daan moo la fay fekk. ah yàlla na yéex comme nag mënut a bañ a am yàlla na yéex waane yàlla na ñu fekk ci lu baax tamit. bis bu ñu ko defee tamit yàlla na ñu fekki yërmande yàlla. wax dégg naa de Alaaji Abdou daan na wax ni ragal naa dee ragaluma dee. ñu ne ko mais loolu nu mu mën a nekkee. mu ne ragaluma dee en tant que dee. ragaluma mais nag ragal naa dee ndax xaw ma kañ la. xaw ma fan la xaw ma nan la. maanaam nan ngay deeyee. ak fan ngay deewee waaw ak lan la lay fekkee. xam nga am na ñoo xamante ni tey dee nañ am sens seen njaboot jël leen suul leen dugal leen. am na ñoo xam ne amuñu sens boobu ba léegi kenn mënu leen. waaw am na ñoo xam par exemple dem nañ ci doon nañ dem ci yoonu suuf bi Espagne dugg ci désert Sahara bi lañ réer. yooyu ñenn désert Algérie bi ñenn désert feneen. waaw kenn mënu leen gis ñu yàqu foofu ci àll bi. waaw ñenn ñi ci gaal yi ci géej gi lañ kenn ci biiru jën yi dañuy mujj waaw loolu tam kenn bëggul mujj boobu. am na bu yàggul tam vidéo ma gisoon ci internet ndaw si da doon fecc benn sabar. waaw jékki-jékki def cri malaise waaw après foofu la jaare nekk ni crise la kenn xamul jaay fa dem waaw am façon boobu tam yàlla xam ëllëgam mais kenn bëggul façon boobu. waaw am na benn waykat bu fi gaañoo ci kaw concert. bu jigéen la woon tam am yaram tam daan way di taasu. ay rab yi la daan def sax di sol ay cap di rab nii topp na rab ci concert podium ci concert. fa la daanoo moom tamit. loolu kenn bëggu ko. waaw mais kenn bëgg ko de. moo tax mag ñi daal wax ni loo bëggul dee fekk la ci rek bu ko def. effectivement c'est vrai c'est vrai. comme on sait jamais mën naa toog fii di wax jékki-jékki dee. kon su ma bëggul mu fekk ma ci lu bon naa fexe ba toujours may bañ a def lu bon waaw kay. xanaa gars yi xalaatuñu. ñun bu ñu utilisé woon suñu xel yi tuuti professeur kon ñu muus la ñu nekk quoi. waaw mais dañ ko utilisé wul wala dañ ko bëgg xam nga yàlla bis bu ne mu misaal ñu. man mii tey kenn ku nekk ci yéen ñi seetaan. xam nga lu mu gàtt fukki nit yoo xam ne dee nañ. bien sûr yoo xam ne personnellement nga leen xam. nga xam ne añ bokk nga ak ñoom añ bokk ak ñoom reer bokk ak ñoom ndékki nuyu leen ñu xam la nga wax ñu wax xam nga ci fukk yoo xam ne tey ñu ngi ci biir suuf. te mu wóor la bu ngeen tegantewaatee bët yaa dem. waaye kon nag nañu xalaat rek dañuy dem rek. yal nañu yàlla may amiin yàlla nag suba xam naa naan yàlla wax na ba sonn moom kenn sax ñu ko wax waaye yàlla répété rek am na affaire ba yi ngay wax nii. ñu ngi préparé répété mujj gi sax daa répété ba yàgg sax mu ne borom xel yi léegi. li ma leen wax sama rakk yi parce que am na ñoo xam ne sama classe yi du ñu xalaat. li ma leen wax sama rakk yi bari ki démb muy ree ma ne ko la dafa waxoon rek a fi am gars yi naan yàllaa mën a muñ daf ni leen yàlla mënta muñ de maanaam ñi mu nar a duma ëllëg a bari rek ñoo nar a bari. macha allah ko wax na dëgg de. yàlla may dégg-dégg. amiin amay dégg-dégg bu baax tam yàlla nañu yàlla ñu topp lu baax. amiin waaw ba yàlla defal ñu dund gu barkeel. dund gu mucc ay. waaw yàlla rey ñu ci lu baax. dekkal ñu ci yërmandeem. voilà dugal ñu àjjana ci yërmandeem. waaw loolu rek yàlla ñu yàlla defal ko ñi seetaan ñëpp. jërëjëf macha allah kon professeur xam naa semaine prochaine moom ci vitamine yi day ñëw ci vitamine B. incha allah toppante incha allah comme A bi leer na. après ñëw ci B lu muy jëriñ. incha allah jërëjëf. merci jërëjëf.